Aïcha jaajëfal nañ leen chers amis internautes yéen ñuy bàyyi xel ci Lu Xew TV ñu dikkaat ak yéen ci lu bees tàkk ci loo xamante ni bu ñu fa daal di tegee loxo rek mu daal di ànd ak neex-neex namoon ngeen ma waaye maa leen raw Binta Rasoul ngeen di jàkkaarloog mu nekkati ki nga xamante ni bu waxee mu daal di neex waaye bu jëfee tamit mu daal di tarkalla ba tax na biir Lu Xew TV ngeen di ànd ak man ma daal di daral ndaanaan xale bi nga xamante ni nii nee naa la mën na mënaale waaye tamit daal di ànd ak biir yu xale yi daal di koy taamu fu mu rëkk rek mu daal di nooy kooku du ma leen ko présenté dama leen koy bàyyi mu présenté leen boppam daal di leen wax kan la ak lim leen naral ak lim leen bëgg indil tey ci Lu Xew TV maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay xam nga di bëggee waa Lu Xew TV xam nga di leen sant di leen gërëm di leen wax nag seesi ngeen daanaan seesi ngeen doomu artiste seesi ngeen tamit ku mën li muy def comme ni nga ko waxee rek bu ma rëkkee ñëpp yëngu fu ma rëkkee ñëpp daw ndax bu ma rëppee nga xam ne daanaan piir rëkk na. kookoy Cheikh Secka gi noonu mu nekk ki nga xamante ni gonek banlieue la mën li muy def waaye daa tamit mu nekk xale bi nga xamante ni ba mu ñëwee daal di écarté ñu naan mën naa mënum mu daal di fëgg dënam ne fii laa bokk ndax dama di doon ndaanaan doon li nga xamante ni woy dañ ma ko daal di nàmpal wala daal di ma ciy terte ma daal di koy mën kon am naa ci wàll ci géew bi xale bi nga xamante ni doy na waar ba daal di yegg ci loolu tey moom daal dalal fi nga xamante ni moo di Lu Xew TV daal di fas yéene moom jàkkaarloo moom laaj ko quelques questions yi nga xamante ni rek daal dina leen yitteel yéen ñu ko bëgg daal di topp ci carrière am di bëgg a xam kan mooy Cheikh Secka Cheikh balaa may ñëw sañse nga de. ci laa dëkk ku la waajal Cheikh Simplo nag. sañse sama baax la ci laa dëkk damay sañse rek. doomu géwél la doomu géwél laa waaw dañuy xam sañse ñu leer dañuy xam sañse. ayca mi ngi noonu kon ñu daal di dugg ci li nga xamante ni moo di dëgg-dëgg émission bi Cheikh ñu gis la comme ni nga ko waxee nga doon doomu artiste doon doomu ki nga xamante ni ndaanaan la sa papa daal di fii ñëw am fi way bu rafet Cheikh ana naka la carrière musicale daal di ñëwee ci yow dafa doon li nga xamante ni dañ la ko daal di tegte nga judd ci wala dafa doon loo xamante ni dafa ñëw naturellement en toi rek nga daal di fëgg sa dënn na ci laa bokk. non xam nga doomu mbër nag dañ naa la jàngil bëree ndax yàgg-yàgg des na la mos a ñam ndax lu juddoo ci tàgg rek bu naawul jaaxali mbokkam waaw xam nga rek aar moom dañoo judd fekk suñuy waajur di ko def xam nga ndax man moom bala avant maa dugg si aar maa doon jàng ay jàng yi ndax baas yu mag laa doon jàng di ko teg di ko feesal dell mais nag aar nag damaa dem ba xam ni man lii laa bëgg lii laa mën mu yaakal ma sama jàng yaakal ma sama lépp mu ne faa ma def ko rek xam nga nu ma def ko. dama dégg léegi say biir wax nga ne da nga doon jàng zikkar la woon wala lan la woon. waaw ay zikkar la woon ay zikkaru tijaan xam nga rek mooy loolu si loolu laa dugg mooy loolu. Cheikh fi nga jógee fi nga dal doy na waat waaye ba tey baal nañ la ko ndax ñoo la bëgg. waaw te doomu géwél laa. doomu géwél nga mënee nga fu nekk Cheikh sa digganteeg sa wayjur bu góor nan la lay jàppalee sa carrière. non mi ngi may jàppale sama carrière bu baax. xam nga ndax mi ngi naan ma defal lii lu mu gis rek lu ñaaw ni ma lii bàyyi ko defal lii xam nga ñu koy jox ay programme boppam boo xam ne mooy encaissé programme boobu jëlaat programme yi jox ma ko di ma jàppale bu baax xam nga ndax sama waajur moom mi ngi may jàppale bu baax daal. mi ngi koy jàppale bu baax du waxu kenn ku dul Cheikh Secka bi nga xamante ni tout tànk la daal di jugee ko fële nga xamante ni moo di Cheikh Secka di Secka bi nga xamante ni sunu baay boobu nekkoon fi Cheikh Secka comme ni nga ko waxee léegi ñu gis ne bi nga ñëwee rek ci géewu musique bi dañoo gis sa papa effacé wu kenn gisatu ko ndax sa carrière moo tax mu effacé wu comme ni ko olof di waxee ñaari kuy duñu bokk mbalka looloo tax mu effacé wu wala dala bëgg a tegte moo tax mu daal di effacé wu pour nekk sa ginnaaw. non du loolu xam nga rek moom par moom ba may commencé mi ngi fekk moom daa moo wàññi aar xam nga moo jékki-jékki wàññi aar xam ne tamit nit moom booy def leen ba dellu fenn ba toll fenn fi rek donc koy xaw a wàññi tuuti xam nga ni mu ko jëlee woon 100% man ins bi noonu laa ko jëlee xam nga lu foofu la mais doon ndax boo gisee militaire par exemple da nga naan kii jël na retraite nga gis doomam mu nekkaat ci loolu la rek mais du dara. kon mu ngi noonu la demee Cheikh li ñu bëgg ñëw ak yow muy que ni sa carrière na nga ko fas yéene gérer da ngay def carrière solo wala da nga fas yéene tijji say buntu ba képp koo xamante ni soxla na la pour jàppale yow rek ñëw fekk si la. waaw xam nga Cheikh Secka moom day def lépp parce que tamit ñu ngi suñu milieu ñu ngi suñu liggéey xam nga bàyyiwuñu suñu bopp ñu ngi suñu liggéey tax liggéey fu ñu fekk rek dañuy liggéey ndax tooguñu ndax nit kuy toog moom baaxul nit moom artiste foo toll da nga war di sant yàlla te tamit ubbi nañ lépp xam nga ku bëgg a jàppale mais moom daal label daal lañ dul bokk si moom daal benn label lañ dul jéem a bokk mais daal ñu ngi suñuy liggéey daal. lu tax ngeen bañ a bokk ci label parce que da ngay bañ label di la tënk. wala da ngay bañ comme par exemple ni ñu koy gisee tout le temps da ngay gis label boo xamante am problème ak benn producteur kooku soxla la mu baare la ci loolu moo tax nga bañ a bokk ci label wala yaa bëgg a def sa carrière nii rek. non lu leer label ni muy tënk dafa bari. waaw label moom ni muy tënk dafa bari moo tax man bëgguma sax di basé wu ci ay label xam nga parce que label maanaam
label Sénégal moom yaa xool waaw looy def moom da ngay jël lii ñu jël lii waaw amaana yow doo si gis sa bopp maam seen bopp la ñu ndax ñu dugg si label dem ba ci biir bàyyi amaana nga mën see nekk moo ko gën ko man loolu laa gis. amul kenn ci benn labelu Sénégal bu jéem a tenté pour woo la pour liggéey ak yow wala. non bari na. comme ñan. waaw bari na ay label yu bari ay Subatel bari na barke Rasulullaay Subatel woo nañ ma xam nga. pourtant artiste yëpp a ngi bëgg Subatel woo la. non Subatel woo la. non man maa basé wu bëgguma dugg ci label loolu la xam nga. man maa basé wu bëgguma dugg ci label xam nga waaw loolu la rek. Cheikh doomu Pikine nga nekk ndaanaan daal di dëggal sa bopp ba tey bañ na doo fekk ci benn label da ngay def sa carrière solo kon ba tey tamit mën nañ ko nangul kooku ba tey moo di Cheikh Secka Cheikh nga créé polémique ci dëkk bi Cheikh moom nga ñuuf Cheikh Secka moom nga réew bi chaque jour ak fecckat bi mu ñu indi chaque jour ak coow li ngay créé ci digg réew bi lu ko waral. non fecckat bi moom SB moom fecckat yi mooy tëj réew mi. parce que nee naa leen des na yeneen camion fecckat waaw fecckat yi moom des na yeneen. say fecckat foo koy locataire. man damay locataire rek damay lii parce que rek ay réew rek ngi nii maa ko génnee réew rek jërëjëf tasa sa réew rek xam nga lu garaaw lu xeere maa ngi tëjee. gis naa fa di xale yi di ko challenge nag ci TikTok bi. affaire dem ba nekk li nga xamante lu viral la te jugewul kenn ci ku dul ki nga xamante ni yow la. waaw ana naka ngay dundee mbégte boobu ak contentement boobu nan lay ñëwee ci yow. non xam ne tamit man li may def nii nit ñi bëgg nañ ko te li may def nii neex na. na nit ñi tamit kenn mënu leen a nax. lu neexul duñ ko challenge luñ mënul dégg nit moom da ngay def lu nit ñi mën a dégg. te tamit di def lu maam dañ naan Cheikh Secka comédien la wala non Cheikh Secka artiste la xam na li muy def bu baax. xam nga parce que tamit nit mën na tëdd feebar seetaan benn Cheikh Secka rek mu daaj ko jug fa wér amaana loolu Cheikh Secka wa ko waral. kon nag ñun daal kontaan rek laa def ci loolu. sélection fecckat yi nan la lay ñëwee da ngay tooñante nii wala c'est réel li ñu gis ci vidéo noonu lay demee. non noonu lay demee fecckat samay fecckat lañ noonu lay demee de samay fecckat lañ te dañoo mën man moom ku dem rek ma indi keneen. waaw loolu laa koy defee man fecckat bu dem mu indi keneen te kooku day gën a yëngal day gën a neex loolu la. waaye gis nañ heure boo ñëwee rek indi benn fecckat bu bees ñu gis critique yi commentaire yi ndax loolu nga ci jublu wala da nga bëgg di indi di jàppale xale yi pour wane seen talent. non jublu ma ci loolu parce que tamit fecckat yi boo leen xoolee man soxoruma man bonuma barki Seydina Muhammad parce que mën naa gis nit mu mën ma bañ koo indi dugal ko sama compte TikTok. plus damaa gis muy live ma xam ni kii mën na. man maa ko message si live bi ni ko jox ma sa numéro. waaw ba ma joxee nag woowu ma ko. xam nga ba ma ko non woo naa ko benn yoon. mais woowaatu ma ko. xam nga ma suyee ji ngaay mu woo ma ma ne ko mu ne ma maa ngi pourtant de Mbour laa jógee maa ngi yëmbal ma ne ko sori woo ma. jour boobu sax ñëwul ci ëllëg sa la ñëw. parce que dañu ma damay togg añ baal ba ma pare. léegi si suba sa la ñëw xam nga. ma xam ni kii mën na fecc man soxoruma ma dugal ko mu fecc premier jour ñëpp di ko xas nag ñi naan ñamala bii lan la ñi naan Malick Kumba bii ñi di ko xas fii di ko xas fee ñi naan kii amul taat arawul xam nga. xam nga loolu rythme la. ma woowaat ko ñu ñëw di def vidéo xam nga ñu di ko wax baat bu ñaaw baat bu ne. xam nga rek mais ku nekk nag da ngay dégg baat bu ñaaw après nag moom mu toogoon ci dem ci loolu ndax baat bu ñaaw yi muy dégg moo tax mu dem ni bàyyi na quoi ndax li muy dégg nii neexu ko xam nga amaana mooy loolu ma ne ko gis nga àdduna nii la demee xam nga da ngay dégg lu baax dégg lu bon koo gis nag ñu koy wax lu baax rek maanaam kooko toogal nga xoolaat sa bopp loolu tax mu indi mu demoon Mbuur xam nga ci nit ñi liñ koy wax lu ñaaw wala liñ koy dëkkal fu nekk baatu caaga lu ne ñu koy wax looloo tax mu geddoon dem mais xam nga rek mu ñëwaat xam nga moo la ñu nekkaat si di yënga mais man soxoroma ci commentaire yooyu lay ñëw ak yow ba tey Cheikh ñu gis ne commentaire yi bu ñu xoolee sa compte TikTok bokk nga ci artiste bi nga xamante ni wala bokk nga ci influenceur bi nga xamante ni mosoo tëj say commentaire te pourtant da ngay recevoir ay commentaires yu négatif ay commentaires yi nga xamante ni dañ lay commentaire ci sa physique dem bay jaarale ci nga xamante ni sa wayjur la di tudd li nga xamante ni moo di sa physique ni la yàlla bindee ana naka ngay dundee commentaire wala da ngay sëggu comme ni ko artiste yi di waxee du ma lire commentaire. non man damay lire commentaire mais du ma tontu commentaire boo gisee sama vidéo yëpp musuma tontu benn commentaire. xam nga. maam loolu rek moo lay wax fi ma yegg si nii loolu moo fa indi parce que tamit bàyyi lépp muy dugg nee naa la képp ku ñuy wax lu baax boo paree xoolaatal sa bopp nit ki da ngay dégg lu baax dégg lu bon di dégg lu baax parce que tamit commentaire yooyu noonu di ñu lay saaga koo si dajal mun la dama laa bëgg wala ñoo lay message ni la dama laa bëgg parce que tamit commentaire yu négatif yi ñoo lay mën a jàngal yow maanaam li nga rëcc waaw ñu baax ñi nag tamit
maam di ngeen xam kat ñii kat say nit lañ wala kat ñii ñu la bëgg la amaana mënuñu laa wax lu ñaaw mais commentaire yi nga xam ne dañuy wax lu bon ñooñu maanaam ñoo la mën a jàngal wala ñoo la mën a yóbbu fenn fii waaw fu sori waaw parce que tamit commentaire lu muy bon bon di négatif lu muy bon bon di positif lu muy bon bon di positif rek ñoom xamuñu yow la ñuy yëkkati xam nga moo lay indi fu sori moo lay yóbbu fu sori moo tax man du ma mës a tëj commentaire comme ni ko nit ñi di waxee sénégalais balaa mu lay bëgg bata mu la yërëmee wala bata mu la saagawee ba mu leer ko ni yow mi puusoo paasoo mu doog lay bëgg sànq maa ngi dégg say biir yi wax nga ne sa fecckat boobu li taxoon yéen ñaar ngeen am benn écart bi commentaire yi moo tax te damay gis ci commentaire yi chaque jour ñu naan Cheikh Secka li tax nga topp ci ginnaaw xale bi ñu baal ma ci kàddu yi ñu may seetaan mais li commentaire yi wax rek ci laa mën a ñëwaat que day jàpp xale bi di ko tëddee xale bi dafa topp Cheikh Secka ndax Cheikh Secka dafa yor ay vidéo lu motif am loolu tax ñemewu ko bàyyi mais niveau am passé na Cheikh Secka ana naka ngeen doon dundee wax ju ñaaw jooju nga di ko gis chaque jour non xale bi man mosuma li ma la wax noonu laa ko xamee noonu la demee xam nga mosuñoo toog si nekk yàlla def na loolu saa yi ñuy vidéo gis ngeen ci mbedd vidéo yëpp ci mbedd la saa yi ñuy vidéo ci mbedd la mosuñoo toog si nekk yàlla dogal na ko waaw man nag moom balaa man moom xam nga rek jomb naa def yéen yi ak ñoo xam ne ay feccikat lañ wala lii jomb naa yooyu noonu am na yoo xam ne sax nekkuma si quoi billaahi non góor laa mais lu may def ma def ko sama gel mais pas ay feccikat Cheikh sa gel nag dina war a nekk ku fiir xanaa ci li ma yaakaar ndax chaque jour ñu ne la sa fecckat bi sekk nga ak moom lii sa fecckat bi def nga ak moom est-ce que moom du ngeen ci am problème bu dee sama gel moom mooy loolu quoi moom dafa fiir quoi benn nga am Tchad nee na ma yow sànq noboo kenn ko présenté noboo kenn non léegi c'est sûr que caméra bi nga jàkkaarloo yaa ngi biir lu xew TV te lu xew TV fi la lépp di xewee kaa yëpp fi lañ koy daal di wasaare ku nekk jël ci li nga moom Cheikh Secka est-ce que benn gel nga am wala amoo benn gel non man moom xam na rek mooy loolu moom ju koy bàyyi fa la daal waaw da ngay wuccax da say rek daal di sëgg sëgg artiste moom mooy ay ca may nañ la loolu kon mi ngi noonu fi ngeen koy daal di amee ba tey biir lu xew TV ñu daal di dalal ki nga xamante ni ndaanaan la ba tey ñuy waxtaan ak moom ci carrière am waaye di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni tamit moom lay dundee ak sénégalais yi du kenn ku dul Cheikh Secka ñu daal di koy fekk fi nga xamante ni fi la daal di fekk baax waaye Cheikh dañuy daal di ñëw ci programme bi nga xamante ni woote nga ko le 20 mu nekk lu mag mu nekk loo xamante ni lu nar a neex lay doon mu nekk ki nga xamante ni nii doomu banlieue nga mën nañ la tuddee sax li nga xamante ni mooy le petit Youssou Ndour de la banlieue ndax war nga fa mën a yegg ndax yaa ngi ci yoon bi gëm nga sa bopp te tamit comme ni nga koy waxee chaque jour xaalisu aar lañ la ngéntee wala boog ci lañ la tette kon ana programme boobu nan lay demee ak lan ak lan la ci nit ñi mën a xaar ci le 20 boobu waaw le 20 nag bis bu rëy la ci man levé nag bis bu màgg la ci man ndax nee naa leen levé fu ma jour boobu daa tax ma bàyyi programme bu bari parce que tey yëg-yëg dafa am solo gis nga nit ki bu la yëgee rek yow yëg ko xam nga ndax levé waa ASC Masere ñoo ko def ndax lii dafa rëy fekk xale bu ndaw saal bi lay amee nga jox ko saal bu toll nii ni ko seex xam nga fii lii yow lañ ci wol kon yow loolu nag see war a xar sa tànk tubay waa ASC Masere nag man uma seen fay xam nga waa ASC Masere ndax ku ma gis man sant yàlla laa juddoo xam nga fa laa yoroo mais ASC Mesere laa passé maam sama aar sama fan sa club yëpp fa lañ na parce que ASC Mesere fa laay defee lépp parce que sa ménagère bi fa la dëkk xam nga bu ma wéetee wala ma war a déglu dara wala ma soxla sama bopp Mesere laa koy defee kon tamit nag bu fa yàlla dogalee ma tëgg fa concert bu rëy ñëpp ñoom ñu validé ni jox ma lu toll nii kon dama si xar sama tànk tuba yi ndax lii dafa rëy may wax nag woo ñëpp bàyyiwuma kenn may woo autorité yëpp si jour boobu ndax bis boobu nag sama bis la xam nga bi seerul 1000 francs la ak 500 te dina métti dina yàgg fii ci teen bi lay xewee Cheikh Secka moo koy tëgg ndax tamit danoo bàyyi artistes yu bëri ndax fii Mesere bëri na ay artistes kon bu ñëwee jël Cheikh Secka kon loolu lu rëy la kon nag dama bëgg ñëpp ñëw ñu teel a tàmbali ambiance bi teel a kaf teel a foo teel a ree ndax soirée la ñu wax soirée bu ànd ak tànnibeer xam nga comme ni nga ko waxee ñu ni nga gis fi nga dëkkee bari ay artistes bari ay ndaanaan waaye ñu seppi la ci daal di jël li nga xamante ni moo di guddi gi wala boog bés bi daal di la ko jox ne la Cheikh dirigeur ana naka nga koy waajee yow ak sa staff ak ñi nga xamante ni ñoom nga bokkal liggéey bi. non maa ngi koy waaj maa ngi koy waaj bu rëy parce que tamit nee naa comme ni ma lay wax rek lu toll nii yombul kon nag ñu ngi koy waaj dina métti dina yàgg incha allah ndax ñu ngi koy waaj
bëgg naa fii balaa maa dugg si mu fees dell ba kenn du am foo jaar te loolu la ñuy ñaan yàlla te yàlla na am incha allah. mën nañu xaar ay surprise wala lan ak lan la ñu mën a. non surprise yu rëy ndax fecckat yi nee naa leen fii ñëpp fii laa leen di dajalee ñoom ñëpp waaw rew bi fii laa koy tëjee waaw tàppal sa awra bi rew Thiès. Cheikh noo mën a xoolee fecc bi tuddee ko tàppal sa awra. mais fecc bi tàppal sa awra la tudd tey ñoo xamante dëgg. du ma ci wax biir lu xew ko waxee ba man du ma ci wax damay toog jàpp sama bopp. donc mi ngi noonu Cheikh Secka mi ngi leen di woo ci le 20 boobu nga xamante ne nii. ab sas bu mag la ci carrière am ñu daal di ko koy sas ay nawleem ñi nga xamante ñoom la fawandooro comme ni mu ko waxee daal di jël bés bu màgg boobu daal di koy teg ci kawam kon ñu ngi ci woo ñëpp ñun waa lu xew TV ñun moom kenn duñu fi jiitu. non ñëw leen ñeen ñëpp dinañ ñëw ndax dinañ fekk si ndaanaan. non lu leer ba leen fekk si ndaanaan ñu gis ngeen gis ambiance bu nar a doy waar. jeex na tàkk mi ngi noonu. Cheikh damay daal di ñëw ak yow ci li nga xamante moo di actualité people ñu daal di tëj suñu émission ñu gis fi réew mi toll xew-xew bi yëpp benn xew la. li ñuy wax mariage de l'année lañ ko mën a tuddee mu nekk mariage bi nga xamante ni waa Ndourène la doomu artiste bu mag ñu koy takk ci digg réew mi. di mariage ki nga xamante ni moo di Viviane Ndour doomam di Zeyna Ndour. ñu gis mariage bi bari na ay wax. ay wax yu sew wax ju jógee ko fu nekk. wax ji fu nekk lay ñëwee. ñu gis ki nga xamante ni artiste la comme yow nga bokk ak moom géew bi naam bu nekkee bàjjen la war a doon ci yow wala yaay wala leneen di Aby Ndour sekkoon fi ak ki nga xamante ni moo di Viviane ay wax yu sew. ñu gis tey ñuy làngal doomam nit ñi gisuñu ko ci ku nekk di ko critiquer jour ba ñuy làngal doomam di jour takk gi ñu gis ko mu organiser li nga xamante ni moo di soirée ngir bañ a ñëw ci wax jooju ngir bañ a ñëw ci xew-xew bu ana nan nga dundee loolu wala bokk bu doon yow nan ngay taxawee. non xam nga man nag yàlla daa def duma faral di dugg si ay histoire u jàmbur mais nag xam nga maanaam ku bokk ak nit ñu koy takk ñëw fa wala ñu nga xam ne kii nii kat yow yaay bàjjanam ñu koy takk waa position kii nii opposition waaw Aby Ndour ak kii nii nu mu tuddati ak Viviane ki ñu takk mooy Zeyna Ndour xam nga yow boo xamee ni kii yaay bàjjanam ñu koy takk ñëwoo bu gaañoo man xam naa ni doo ñëw man loolu laa yaakaar bu fa dëj amoon yow doo ñëw wala boo ñëwee tamit dinañ la xoolee benn bët bi. nit sax war nga xaar ñu lay woo ci li nga xamante ni ci nga bokk. non man moom lu ma bokk. loo xam ne lii moom maa ko bokk même bu ma doon reyanteeg nit ki dama fay teg sama tànk ndax tamit ku ne gis na fi Tata Ngoné Ndour sama yaay ji xam nga nu mu mën di dem assisté na Youssou Ndour assisté na kon tamit nag nu mu tuddati Aby Ndour moom li mu def noonu moom man ànduma ci te du dëgg du yoon. ki nga xamante moo di Viviane bi muy joxe ay teraanga bàjjen tëbu ko benn yoon da ko jox li mu moom ci biir këram dafa yëkkati teraanga di toll 250 000 daal di ko koy jox ay teraanga bàjjenam. waaw loolu mooy tamit àdduna amul solo gis nga Viviane noonu lu rafet la def ndax boo gisee tamit ngay amoo lu dul sa bisu doom nga gis ni ay bàjjenam yëpp ñëw nañ ba mu des benn bàjjenam te boo ko benn yoon nga jël teraanga jox ko loolu man gis naa ne lu rafet la te tamit Viviane foofu am na fa ndam xam nga ndax tamit moom bu mu ñëwlee mi ngi yaakaar ne doo ko lijjanti doo ko faale kon boo defee loolu am na ñu bari xaaruñu woon loolu ci Viviane ndax Viviane tamit ndax def na surprise ñu bari te tamit loolu lu rëy la ma leen wax tamit Aby Ndour moom li mu def moom du dëgg du yoon te bu doon man mii du ma ko def parce que tamit Viviane war na ko bu doon moom du ko def parce que tamit même bu dee jëkkër ji kii di nu mu tuddati Bouba Ndour tey saytu na te teg na fa tànkam ñëw na di baatare kon tamit loolu lu rëy la Aby Ndour moom ñëwam bi bañ a ñëw bi amul benn sens. mu ngi noonu Aby Ndour ñëwam bi amul benn sens comme ni ko ñëpp gisee rek noonu la ko moom mi nga xamante ni artiste bu mag bi di Cheikh Secka noonu la defee ay analyse am jëmale ko ci mariage boobu yi nga xamante ni moo di mariage Zeyna Ndour di doom ci Viviane Chidid ba tey dañuy daal di ñëw soo copain engagé gis nañ ko ci mariage bi te kenn gisul ba engagé moom maanaam lu xew day dem. engagé yow xaarul ku ko yëgal engagé yëgaluñ ko xew bi engagé xew Zeyna bi barke yonent bi xew Zeyna bi engagé yëgaluñ ko engagé doo ko yëgal dara moom day ñëw engagé nee naa leen boo defoon soirée maanaam nga doo yëgle kenn engagé nga fi njëkk a gis engagé kenn yëgalu ko dara xew jàmbur bi dem na mel lu ko moom di defar dara yu rëy sonal waa xew bi lekk liñ war a lekk naan liñ war a naan lépp pare wasaare leen ci TikTok bi la nekke kenn invité wul engagé ci xew Zeyna bi man maa la wax lii.
engagé doomu sam-sam sa doom day daal dina lay tontu wala boog clash na la parce que nee na xew boobu kenn invité wala fa benn yoon te gis nañ ne moom engagé mi ngi ñuy daal di xamal que ni programme bi lu ci bari ci ay loxoom la ñu ko teg Viviane moo ko daal di engagé am fit billahi teguñu programme bi ci loxoom billahi engagé kenn invité wu ko kenn invité wul engagé si xew bi xewu jàmbur bu mu dem mu ko moom takku jàng yi takku jàkk ji engagé moo séddale beñe yi séddale rugo yi sol borode daraam juru yi fu ne mu fobeere fa Babacar Bongo nee na ko engagé da nga bëgg sañ mais amoo matériel matériel la am wax na dëgg engagé amul matériel toog la war a def toog mi ngi noonu loolu lañ leen indi lool ci biir lu xew TV ñu daal di ci ànd ak ki nga xamante ni moo di Cheikh Secka nekk ndaanaan bu mag ñu daal di koy fekk ci diwaanam waaye à la présentation ki nga xamante ni moo di Binta Rasoul xale bi mën maîtriser te mën li muy def àndoon ci ak yéen waaye balaa may tëj engagé yow ma naan engagé sax maa ngi fi bëgg indi créer problème Cheikh Secka da ñu yëkkati dara may ñu leen ci sa baat bu neex bu sa fan si daal di kontaan. waaw loolu moom mënul ñàkk parce que tamit Cheikh Secka moom doomu ngeen bu ne ko yëkkati léegi day firi. jeex na taa kon nel der. fari yoole waaw. naaru gëy naa ko daan jël jiiri ngone maana be sambaak kuli mata dingi ndaat ma faani kumanaar samaam la jiiri ngoone xale mi jooy na xale mi siiñaay waaw nit ku ne ku lay jooyloo te nee na yaa koy jooyloo waaw Alfa Sambalama Alfa Sambalama Alfa Sambalama Siri Sambalama Faboy Sambalama Jiri Junkuli Nyali Bile Mazin Dawul Zoda Mangilawal Bolofe Abwa Aisizade fii ci teen bi dëgg la neex mu ngi noonu artiste la di ndaanaan yor voix bi nga xamante ni macha allah bu daal di wéy rek mu daal di neex waaye bu daal di fëggee dënnam rek daal di écarté ne man doomu ndaanaan la waaye dama di ndaanaan moom Cheikh Secka ay waxam la du samay wax ba mu ñëwee nit ñi di lam-laamee naan mën naam mënul mu daal di wane ne géew musical ci laa bokk ndaxte li nga xamante ni moo di xaalisu aar moom lañ ma daal di ngéntee moom Cheikh Secka ba mu ñëwee daal di wane mën-mënam daal di fi créer li nga xamante ni moo di benn staffam ñëpp daal di koy topp ñëpp daal di koy nangul daal di fi indi polémique bu saf sàpp Binta Rasoul ngeen amoon à la présentation waaye ma daal di ànd ak xale bi gën daal di mën tey mënaale du kenn ku dul Mamadou Lamine daal di féete woon fi nga xamante ni moo di ci caméra bu image bu écran bi leeree rek bu image yi daal di leer ba yanji rek moom fa daal di taxawaloon jaajëfal nañ leen yéen ñu ñuy bàyyi xel ci lu xew TV fi la lépp di xewee fi la bur bi di xoyomee ñu daal di tasaare carte ku nekk jël ci li nga moom di leen jox may gërëm kii nii nu mu tuddati Khalil borom iPhone moo ma jox iPhone bii ma yor kon nag Khalil maa ngi lay gërëm kii naroon naa tëj te duma la gërëm Khalil nag mi ngi nekk fii ci kii nu mu tuddati boo passé tali bu mag di jëm kii ci wetu baar bi am na nuñ koy woowee saf baar kon Khalil maa ngi lay bëggee di la nuyu di la jaajëfal borom iPhone yi di wax nag gars yi le fait inshallah fii la ci teen bi ak waa Aïssé Mesere Khalil iPhone bii ma yor moo ma ko jox. man kañ nga may boole Khalil mu jox ma iPhone. dina la jox iPhone ndax dañoo sàcc sama téléphone dem di ko jaay mu woo ma ni ma seex téléphone bii sa téléphone la kon nag Khalil maa ngi koy bëggee bu wér barke dint bi. ay ca Khalil iPhone ñu ngi lay jaajëfal di la wax ne sant nañ la gërëm nañ la ci iPhone bi nga jox sa Secka kon ñu ngi leen jox dig daje. wala ba incha allah ñu ne Secka du jeex commencement ci lañ nekk day daal di gën a neex daal di toqal neex ci biir xol yi waaye du jeex du xaaj ndax artiste bee woote daa mën maîtriser xam li muy def. aja